ne dañuy dund ci àll bi di nekk ci désert bi nekk foo xam ne day tàng wala foo xam ne day bari suuf gëléem boobu noonu am na préparation yëpp pour nekk foofu parce que moom bakkanam day segg ngelaw bakkanu gëléem moom day segg ngelaw bi nga xam ne poussière bi du dugg ci lu muy noyyi ba pare lu muy noyyi day nekk lu baax loolu bokk na ci li ko gën a dimbali comme ça moom muy mën a muñ maraay bi mais li koy gën a dimbali aussi tamit pour muy mën a jël temps bu yàgg du naan ndox loolu ci deretam la nekk tamit li muy lekk day dem ci deret bi ba nga xam ne loolu moo koy gën a dimbali ba moom dana mën a toog lu yàgg te du naan ndox nekk si ñu fiwul ne soxlawul ndox nag déedéet daa war a naan bëtu gëléem xef bi day gudd loolu tamit da koy dimbali comme ça comme day nekk ci fuy ngelaw àll bi gëléem boobu mooy gëléem bi nga xam ne mooy am benn jegéen xef ba day gudd loolu da koy dimbali tamit comme buy dox ci ngelaw wala fa am poussière bi du dugg ci bëtam gëléem boobu noonu bu doom bi juddoo du am jigéen mais bu demee quelque temps tuuti rek jigéen bi commencé génn bii nga xam ne nag moom dafa am ñaari jigéen moom gëléem bii nag moom mën na dund mën na ci fu sedd soo demoon tey ci réew yi nga xam ne dafa sedd moom foofu lay dund foofu sax la mën nañu foofu la dëkk daal foofu la basé wu moom mën na dund ba ay moins 25 waaw moom it su demee ba nga xam ne sedd ba ma ngi koy sonal lool wala mu mar moom sa jigéen ba nga koy xamee jigéen bi day commencé di daanu commencé di lax di daanu bu demee ba nga xam ne ma ngay soxla ndox jigéen bi day commencé daanu su demee ba sedd bi commencé di ko sonal jigéen bi day commencé di ras ñoo beneen gëléem bi nga xam ne ñun moom la ñu gën a xam ñun mooy bi nga xam ne moo gën a am suñu côté moom it si jigéen bi ngay xamee ni kat moom mi manqué na ndox wala manqué na lekk wala mi ngi yooy. maa doon wax si jigéenu gëléem moom mën na toog lu yàgg te du naan ndox mais jigéen boobu nag graisse googu di nekk foofu noonu moom bu demee ba nga xam ne mi ngi mar graisse gi nekk foofu nag mooy wàcc ci yaram bi di ko dimbali moo tax bu demee ba nga xam ne mi ngi dem bay sonn mooy waral jigéen bi di daanu di lax moo tax ñu ni gëléem mën na toog lu yàgg lool te du naan ndox waaye loolu tekkiwul ni soxlawu ko ndax même bët yi sax boobaa day bas bët yi day commencé di jooy léegi buy lekk dara sax du ko yàkkamteeti da koy yéey lu yàgg pour ndox di ci génn comme ça mu di ko dimbali ko incha allahu rabbi lépp loo leen am loo leen ci laaj ci gëléem boobu léegi ñun daan leen ci kii incha allah.